Assalamualaikum warahmatullahi. Mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Ahmadul Mokhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha moom mi nga xam ni mooy jawriñi Cheikh Mouhamadul Moustapha ci njabootam gi jiite Daaru Xuddoos ak Guy Mbind. sëñ Ahmadou moo nu jox ndigal nu ñëw waxtaan ak yéen. ndigalam li ci jiitu mooy sant na bu baax Serigne Moustapha Mohamed. nee na cant gi mu koy santit ci jëfam la ko teg ndax jëf ji ngeen indi waajuram wu teddoo moo ko doon def defin wu rafet wu mat sëkk. kon nee na moom bu ko wuutoo la waajuram wa daan def mu yokk ko yaatal ko nee na lépp gis na ko dara ump ko ci. nee na xolam sedd na xelam dal na. nee na yéen ñi ànd ak moom it di ko liggéeyal di sàkku ngërëmam sëñ Ahmadou nee na na ngeen sant yàlla wax alhamdulilahi rabbil alamin. ndax lan dafa am lu ngeen di wut am fu ngeen koy wute te li ngeen di wut am na fi ngeen koy wute te dara mënutee ngeen am ko ndax bëgg wut am rek a cay topp. bëgg ngeen yéen a ngi wut da ngeen di am rek te mënutee ngeen am. kon sëñ Ahmadou nee na bés bii nuy fàttalikoo ku baax ki nga xam ni bu nu melee nii tey am lii mooma mooy Serigne Touba mi ñëw Touba. te loolu day pasteefu sëñ Modou Moustapha ak njàmbaaram moo na ko may. waaye bu nu ko amul woon Touba du mel nii te kon day dara du ko jar. ndax sëñ Touba ko waxoon ni ko boo fexee ba ma dem Touba lu ngeen bëgg da ngeen ko am leneen lu dul loolu nag lu ngeen am na leen doy. kon moom sëñ Modou Sa moo dimbalee indil na Serigne Touba la sëñ Touba bëggoon. te daana wax moom Serigne Touba ni maa ngi ñaan sama borom bis bu may dajeeg sama borom mu doon sama ngën ji bis ci moom. bis bii muy dajeeg boromam mooy ngën ji bis ci Serigne Touba. benn pënub ajjuma la at ma doonoon ren jii benn pënub ajjuma lu nu am. at moomee bisub tey bii la mel na ca yoor ba te de sëñ Touba dellu ci boromam. talaata jii di suba ñu war koo màggal ci la ko sëñ Modou Moustapha indi fii ci Touba. guddi googee nuy màggal suba dafa daje waat ak googa muy benn lépp di lenn. kon atum ren mi dama la bëgg a wax ne spécial la ci màggal yi ñu daan màggal yépp ndax na mu sosoo woon na mu doone woon noonu la amaate ren. kon sëñ Ahmadou nee na mi ngi sant sëñ Moustapha cant gu wér gu rafet gu mat sëkk. di ko ñaanal nag moo xam gu bëggam yàlla na ko yàlla defal. gannaaw yàlla moo wax ni reggal benn julit moo ëpp tuyaaba tabax junniy jumaa. yéen ñii toog xam leen li sëñ Moustapha di indi ci màggal gi ba màggal gi jeex. buñ nee suba la màggal gi muy tey mi ngi nii buñ nee suba la mu ñëw buñ ne màggale ba ci suba ga mu ñëw jullit yépp maase di ci regg yooyu jumaa te benn jullit bi rek tabax junniy jumaa boo ko defoon joxe caabi yi ni maa ko def àddiya reggal benn jullit ko ëpp tuyaabu. xoolal moom li muy reggal. kon Cheikh Moustapha yal na ko yàlla di wér yal na ko yàlla defal ak bëggam soo amee bëggam ñun ñëpp na am sunu bëgg. kon sëñ bi daal nee na mi ngi sant dong yii koy defar te di ko indi te ànd ak moom ni ci gannaawam ñoom it ñaanal na leen ni seenu bëgg yal nañ ko am. indi nañu fi nag tey jii ñeent fukki bool yi ceeb ñi ko indi mooy ñan Serigne Moustapha Fall ku baax Serigne Abdou Fatah Diouf Serigne Mbacke Ndiaye Taïf. jàng nañu ci alxuraan ak xasida lu bari lool lépp it leeral naa ko sëñ bi par benn ñoom ñi ñu ngi toog ma jàngal ko lépp ba mu àgg. sëñ bi yéemu lool sant lool bégit lool nag bégit lool
kon ku fi teew na nga xam ne sa aajo dina faju àddina ak àllaaxira noo ngi sàkku it ci barkeb Cheikh Moustapha mii nga xam ne moo leen yónni tey sëñ Baara Lo di jawriñam noo ngi ñaan ku fi teewu fekkee waat ko na gën si déwén dara bañ a gàllankoor ci yow te aajo yëpp yàlla faj ko ci barke sëñ Modou Moustapha taal leen te wax amin ñun ñëpp ñu am pas-pasu defaru àddina ak àllaaxira bu dul ànd ak yàqule mukk barke sëñ Touba bisimilah. jërëjëf nangu leen ñaan kon moo bàyyi ko woon ci sëñ Makhtar Ndiaye ci mbokk taal bi kon si Makhtar ñëpp wax amin barke boobu Touba. من الأعلى يدخل يخدم جزاء كم سعدنا لا إله إلا الله من الأعلى يدخل يخدم جزاء كم سعدنا من الأعلى دخول غدم لك كم ساتنا لا إله إلا الله مصطفى فال بشير فال أصل فال عبد الشكور فال قيندك نالور جنان فال من الأعلى يدخل غدا كزاك سكنا لا إله إلا الله من الأعلى يدخل قدم زيزان